dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. listixaar gi nag nii lañ koy defee Serigne Fallou Ndiaye PDC bu KST Couture maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant. ni nga koy defee mooy da ngay jàpp ba sell bu fekkee jàppala war bu dee sangu farata la war demal nga sangu ji farata sangu farata nag kum war boo ko defee nañ ko diglee ba mu àgg jërul ngay jàppaat ndax sangu farata bi ci biir am na jàpp boo noppee rek mën ngaa dem julli ji wala nga def la nga bëgg a def. léegi nag kon boo jàppee ba sell nga julli ñaari rakkaha bu njëkk bi danga ciy tari faatiha ak saar wu la neex ci saar yu ndaw yi yaakaar naa kon ba tey mi ngi yomb bu la neexee lixlaas bu la neexee falaxi naasi bu la neexee it aaya boo xam ci alxuraan ndax xul walaahu ahad rek aaya la bu la neexee booy julli boo jàngee alhamdulillahi rabbil alamina ba ca wala daaliini amin bu la neexee nga ne xul walaahu ahad daal di sëgg ndax aaya la bu la neexee nga ne allahu samad sëgg ndax aaya la aaya boo jàng ci alxuraan aku saar ñooyam léegi nag kon boo taree faatiha ba pare saar wu la neex wala aaya bu la neex ci saar yu ndaw yi wala aaya mën nga koo jàng boo sëlmalee nag nga jàng ñaan gi nag dama koy jàng ci xaraab waaye bu ma noppee ci xaraab yi dama leen koy firil ci wolof dinaa leen firil ñaan gi yow mi nga xam ne mënoo jàng xaraab noo koy waxee ci wolof ndax ñaan gi du caage ne obligatoirement ci français rek nga ko war a wax astaghfirullah du caage ne obligatoirement ci arabe rek nga ko war a wax mën nga ko wax ci wolof mën nga ko wax ci pulaar mën nga ko wax ci bambara mën nga ko wax ci anglais mën nga ko wax ci espagnol bépp làkk boo dégg mën nga ko wax ci séeréer làkk boo mën di dégg mën nga caa wax ñaan gi moo tax kon bu ma ko jàngee ci arabe ba noppi fàttali ko suñu mbokki arabe yi léegi nag kon dama leen koy firil ci wolof bu ko defee për bi bu déggee wolof mën na koo def ci wolof mën na koo def ci pulaar séeréer bi niki noonu wolof bi niki noonu tubaab bi buñ ko firilee moom itam mën na koo def ci français anglais bi buñ ko firilee mën na koo def ci anglais loolu laa bëgg a leeral. léegi nag boo jullee ba sëlmal da ngay wax ni allahumma inniya astaxiruka bihilmika wa astaqdiruka bi xudratika wa as'aluka min fadlikal hasimi fa innaka taqdiru wala aqdiru wa tahlamu wala ahlamu wa anta hallaamul xuyóobi allahumma in kunta tahlamu anna haadha al amra xayrun lii fii diini wa mahaashi wa haaqibati amri faqdirhu lii wa yassirhu lii dumma baarik lii fiihi wa in kunta tahlamu anna haadha al amra sharrun lii fii diini wa mahaashi wa haaqibati amri fasrifhu hanni wasrifni hanhu waqdur lil xayra hayzu kaana dumma ardini bihi ñaan gi lii la fii itam la yem. léegi nag yow mi nga xam ne suñu borom dimbalee na la nga mën a liir wala nga mën a jàng nii ma ko doon waxee li ma ci jublu mooy ki nga xam ne dafa bëgg a di déglu li may wax di ko bind loo kooku laa jubloo dimbale moo tax ma di ko wax baat par baat bu ko defee baat bu ma wax dana ko mën a bind ci xarab bu dee mën naa liir dana ko mën a bind ci wolof dana ko mën a bind ci français léegi nag bu fekkee ki nga xam ne mënul loola ci genn anam nag kooka laay bëgg a firil ñaan gi nan lañ koy waxe bu fekkee déggoo xarab boo jullee ba sëlmal
bu la neexee nga jàng ñaan gi bu la neexee itam nga wax ko nii ma koy bëgg a waxee boo defee ba noppi nag dangay daal di dem defi la nga bëgg a def. lan la ñaan gi wax? dafa wax ne yow suñu boroom déglu leen bu baax li may wax ngeen bind ko ndax ko julli ba sëlmal boo mënta jàng ñaan gi nga waxee ko nii ma koy bëgg a waxee ci wolof wala ci séeréer wala ci leneen comme ni ma koy waxe léegi. dangay wax ne yow suñu boroom maa ngi lay tànnaloo ci sab xam-xam te di la ñaan ci sa kàttan te di la ñaan ci sa ngëneel lu màgg li ndax yaa di ki man lépp yow yàlla man nii di Mamor Mbàkke mënuma dara te yow yàlla yaay ki xam lépp man mii di Mamor Mbàkke xamuma dara te yow suñu boroom yaa di ki xam li nar a dikki ëllëg maanaam li war a ñëw ëllëg kon nag yow suñu boroom ndekam xam nga mbir mii may bëgg a dugg bu dee mooy li gën ci man gën ci sama diine gën ci sama dund gën ci sama mujj nanga ma ko amalalal te jàpp ndalal ma ko te barkeelal ma ko. su fekkee yow suñu boroom nag xam nga ne mbir mii may bëgg a dugg sama yiw nekku ci du ci sama diine du ci sama dund du ci sama mujj kon féewaleel mbir mi ak man te féewale ma ak moom maanaam tàqaleel mbir mi ak man te man it nga tàqale ma ak moom te dugal ma ca la gën ci man ak fu mu man di nekk nanga ma ko xëccal mu daldi may yomb ci num gën a gaawe te nga noob ma maanaam te nga xëcc ma jëmale ma ca loola te nga xëcc ma jëmale ma ca loola te defal ma ak doylu ca loola. mbokk yi fii lay am lii mooy listixaar gi nii lañ koy waxee ci nii lañ koy waxee ci man bëgg naa tubaab de nii lañ koy waxee ci arab nii lañ koy waxee ci wolof waaw.